maa la gën a bëgg dañoo yàgg yow. aja jërë ngeen jëf mbokk internet yi ñuy bàyyi xel ci différents plateformes yi nga xamante ni moom la ñu yor nii tey di leen jaajëfal bu baax ki ñu toogal nag mooy Alaaji Jimbori kenn dootu ko présenté kenn miin nañu ko ci réseau yi tey ñu ñëw daje ak moom fii ci sunu ngénte frère bi di Mass Dakar Live Jimbori ma bàyyi la nga nuyoog ñi lay bàyyi xel. waaw maa ngi nuyu téléspectateurs yi ñuy seetaan yëpp di leen ñaanal yal na leen yàlla defal jàmm defal leen salaam képp ku seetaan vidéo bi jafe-jafe boo am. waaw yal na ko yàlla saafara ci barki yonent bi ku partagé aussi tamit vidéo bi yal na yàlla faj sa aajo waaw ci li may bëgg a wax nii bëgg naa nag ñëpp déglu ko ay yow laay déglu. tey Jimbori fii ñu la fekk duñ la laaj Jimbori lu muy def. waaw sa diggante ak Mass Dakar Live. waaw non xam nga Mass même bi ma nekkul si moom man conseiller Mass laa ñëpp balaa ñuy ñëw di liggéey man conseiller am laa maa koy wax looy def nii mu ne ma lii ma ne ko noonu bàyyi lii defal nii loolu. moo jiitu liggéey bi après la liggéey bi ñëw nit ñi liggéey bi lañ gis mais balaa liggéey bi Mass dama ko doon conseil mu def ma grand frère am nag ma def ko petit frère mu def ma xarit ma def ko xarit parce que bi ma xewlee ngénte daaw ma liggéey ak moom daaw ma def dara Mass moo fa jiitu xam nga lu ma la wax nekk fa ba ngoon nag dindi xaalisam def si kon Mass moom wax dëgg yàlla sama digganteeg moom leneen la daal te xale bu loxoom setee rek mën a bokk ak ki mag te vraiment Mass moom ñëpp lay ñëwal te nit ku baax la wax dëgg yàlla waaw. loolu am na solo waaw Mass moom si man la bokk daal waaw loolu la waaw. macha allah ku ne Jimbori wax digganteem ak rakam Wally Ballago Seck. gis nañu benn sorte. daañu ci ñëw. mais dañu gis beneen élément woo Wally Ballago Seck. mu commencé par Ndeye Ndiaye Banaya. mu def vidéo am façon bu Ndeye Ndiaye Banaya waxee. mu mel ni dafay dund injustice ci biir Ramadan dañu koy def ay yëf. noonu laaj ko mën a waxee selon bi nga xamante ni liir nañu vidéo bi nga gisee Ndeye Ndiaye sorti boobu. non man xam nga bi ma gisee affaire yooyu metti na ma trop si côté quoi xam nga tey ñii daje ci Wally yëpp dañoo bëgg a séddoo Wally quoi bu ñu séddoo Wally du leen jëriñ dara il faut ñu bokk Wally est-ce que xam nga loolu ba pare am na chroniqueur yoo xam ne dama leen mere parce que le fait que ndaw si génn rek wax ni damay xuloo mais waxul turu ku muy xulool yow nga utal ko ku muy xuloo rek amoo xam-xam non dafa génn wax mais ban tur la cité wul kenn léegi nit ñi génn jël affaire bi ut ñu muy xulool moom dafa génn déclaré ni chroniqueurs yi génn wutal ko ñu muy xulool est-ce que jaadu na. dégguloo ma xam nga tey bu fekkante dafa am danseurs yi spécial ku leen res léegi kooku lay waxal wala kan lay waxal non xam nga tey dama lay wax waaw groupe boo gis dafa am règlement léegi est-ce que duñu xool ba xam règlement yi respecté na ko wala respecté wu ko lii mooy wax bi quoi parce que le fait que da ngeen maa bañ rek ñu bëri duñ ci set quoi comprendre nga ni ma la wax ci groupe boo xam ne biñ koy formé yow fekkee woo ko ba pare ñi ngay wax noonu yëpp da nga leen a fekkee kon est-ce que yow war nga waxee noonu loolu laay wax quoi est-ce que war nga waxee noonu du noonu foofu dafa am ay règlement ñun ba pare waxkat yi nga xam ne dañuy wax ci Wally Ballago Seck dañoo war a yam ci wax ji kese mais ñun ñii ñëpp amul ku ci bokk ci groupe bi bokkuñu ci groupe bi man bokkuma ci keneen ak keneen bokku ci affaire groupe bi affaire Wally la ak affaire ñoom mbay si mais c'est ab bokkul ak yow nga nekk waxkatu Wally rek lu la neex nga war wax non waxkat yi bokkuñu ci groupe bi loolu c'est à part comprendre nga ni mu la wax mais le fait que nga génn di fa attaquer ay nit yow da ngay wax noonu kese mu neex Wally mu am tara nga am teral la kon bu ñoom ñëpp da nga leen mën a jubóole mënoo leen a jubóole nga wax ci lu rafet mais kii génn di wax noonu man dama bëggoon ngeen laaj ko ba xam règlement yi fay dox respecté na ko wala respecté wu ko ba pare dara nit bu la joxee dara da ngay dem gëstu ji source yi ba xam mi ngi bokk wala bokkul yow léegi nee nga boo génnee nee nga dañ laa bañ bu fekkee dañ laa soxla ñoom dañ laa soxla kon luñ lay bañee man bu fekkante ne damaa amal intérêt Mass Dakar Live di ma def yenn yi damay toog sama soxla mais yow la fait que ngay dem ci kooku di wax ni dañ maa bañ te munoo faa jóge yaa leen soxla wuñ la wala du nii waxal mais nañ dem xool ba pare kii respecté kat yi kan la
du Amady Badiane yow yaa ngi jubóog Amady wala jubóowoo ak Amady loolu mooy laaj bi. waaw déggul déedéet mais xam nga Amady magum jëmm la magatum lëndëm la ku ko làmbatu daj ko ku ko dajul mu daj boppam ah boo ko joxee cër mu jox la cër boo ko joxul cër am na droit téye boppam wala du nii waxal rek waaw mbalax ba pare tamit duñ ma tëggal xoola la fait que nit ki naan duñ ma tëggal ku ñuy tëggal amul bu dee mën ngaa fecc bool bu daanu sax war nga koo mën a fecc lu tax àndoog temps looy fecckat soxlawul répétition ah pour man dafay wax nii rek ñoom ñëpp samay jarbaat lañ samay doom lañ samay rakk lañ samay lépp lañ mais boo génnee daan ni duñ ma tëggal amul ci fecc loo dégg war nga kaa mën a fecc du dégg ba pare man bu doon man maay moom yooyu dama koy régler ci biir parce que secret biir ne ku ko indi ci penc yaay fenkat bi léegi nag am na waxkat yoo xam ne dañoo jóg rek attaquer orchestre bi direct mais yaa ngi leen di tooñ am na wala amut waxal léegi li nga war a njëkk a lijjanti mooy ki ngay xulool yow am na fa contrat wala amu fa contrat bokk na wala bokkul parce que ñun ñëpp gis nañ ay nit jóge feneen ñëw buruxlu ndax bokk na te ndox ku fekkewul bi muy taa buñ ko xuus bu nangoo jiit prouvé ngeen dégg mu nekk ci groupe bi te am na loo xam ne ni sénégalais yi dañ cee bàyyi xel y a des vidéos yoo xam ne ñu ngi koy monté di ko jox Wally Ballago Seck mu koy posté Ndeye Ndiaye bokk loolu la sénégalais yi gis bu mu waxee ñu ne lan moo loolu noonu yéen sukk ne gars yi dañ koy xeex waa léegi dama ne est-ce que respecté na règlement groupe bi non am na loo xam ne man du ma la ko nettali mais dama nga xool lan la quoi comprendre nga ki res affaire artistes yi su fekkee respecté woo ko boo ñëwee doo ko nuyu mais nan la lay dugale xam nga non déedéet xam am na détails yoo xam ne du ma ci dugg comprendre nga non déedéet léegi dem leen laaju ko man dama leen di junj nii rek waaye mais moom junj laa la wax waaw non waxuma dafa am problème de dama ne non da ngay déglu ma wax la dama ne xam nga foofu xam nga tey dama lay waa xaar tuuti ma wax la xam nga foofu bu fekkee star ngay jaay wala dara looy jaay ci fecc Amady Badiane mun na koo mat moom Amady ba muy fecc ñii fecc ñu du dëgg fi mu demuñu fa morceau yi mu fecc ñoom dinañ dund ba dee duñ ko fecc du dëgg mais bu fekkante ne Amady dafa fecc ba toll fii mu toll nekk foofu ci orchestre bi le fait que yow nga génn di attaquer orchestre bi respecté woo Amady parce que affaire fecc bi moom moo ko res léegi dañuy laajte ba xam yow règlement yi ñu teg ndax respecté nga ko njëkk ba pare. sama question Djimbory maanaam est-ce que c'est normal ñuy def ay vidéo ci seen waxuma fecc de sinapeur yi laa ñi nga xam ne ñooy vidéo yi nga xew ci seen Wally Seck di ko monté di ko dugalaat est-ce que c'est normal ñu monté dugal li nga xam ne mooy ñëw di seetaan wala wuñ ci fecc waa léegi yow léegi est-ce que ànd boo waa déglul boo wàccee sa ànd boo dem fekk borom toog waa da ngay déglu waa xaaral ma wax la rek xam nga ñun ba affaire yi démarré femme bi jàmbaar la liggéeykat la du dëgg mais fa mu toogoon du dañ ko daan dugal di ko defal lépp waaw léegi lu tax mu ñëw fuñ ko dul dugale ah déet yow wax la yaa waxaa dama laa tontu rek man de moom leen na la bu fekkante ni man fiñ boo bàyyee fiñ lay dugalee ñëw fuñ la dul dugalee kon kay yow foo ne ah foo sa xam mooy woo foo sentir ak foo war a bokk man Dakar Live laa nekk de waa déglu déedéet man weneen dew ma da ngeen may laaj rek may wax di analyser di leeral mais dama ne non mais man déedéet waa xaaral waa léegi déglu boo nee est-ce que jotul ngeen suturaal ko day mel ni man damaa bokk ci orchestre bi waa xaaral man bokk ci orchestre bi ci Wally sa boy la déedéet Wally bu déedéet Wally waa xaaral booy Wally bu dee sama boy tamit man bokkuma ci orchestre bi nekkuma fa damay wax nii rek Wally maag yaayam la du maag moom man xala ma wala dara gitaaruma tëggumay sabar sama yoon man mais dama ne ku génn di attaquer orchestre bi da ngeen kaa war a njëkk a laaj ba xam moom respecté na règlement groupe bi boo nekkee fenn laa wax de waxuma kenn doo nuyu nit ñi yëg sa bopp mais ñooñu yëg seen bopp xam nga yéen da ngeen di werante quoi fi may waxee wu leen ba pare xam nga tey orchestre bi su fekkee ay gars dañuy génn di orchestre naan ay góoru yàlla di tong ay jigéen affaire yooyu yow xoola ma wax la dara fu xam ne ni xoola est-ce que xam nga olof day wax benn wax naan kuñ dul nekk da ngay nége yéena ni orchestre bi day tukki léeg-léeg du yóbbaale ñooñu
kon kay orchestre bi moom boo ñëwee baax na boo ñëwul baax na fekk nga ko mu baax ah waay non déglul sa xorom la yow seen xorom la yéen yaa ngi dégg voilà naanum ñeex moom bu si jaasi jógee am non naan ñeex moom bu ci jaasi jógee am na lu dig ci biir ñeex mi c'est-à-dire waaw mais dama lay wax ne la bu nit génnatee di attaqué fa mu nekk laaj leen ko ndax respecté na règlement yi ba pare loolu la quoi mais léeg-léeg nit day génn rek xam nga tey mun naa génn Dakar live rek ne maas nangam rek ñëpp song maas da ngeen war a dem laaj maas lan laa jotee ak moom waxal rek mais boo nekkee ci groupe da ngay respecté règlement bi buñ nee fayal sa portable nga fay ko buñ nee répétition nga répété buñ la gëddee nga noppi mais buñ la gëddee nga fay buñ la neen xoos nga ne xoos foofu du groupe boobu wax dëgg yàlla parce que groupe bi ñoom dañoo ñëw fekk coon fekk defar ko ba mu pare waali sax fi la fekk groupe bi comprendre nga li ma la wax waali laa wax de fi la fekk groupe wax maa keneen wax dëgg yàlla waxal rek